waaw may laaj yéen ñëpp Sénégal démb ñi seetaan émission bi nga xam ne moo Ndof Ndaye defoon ak fu malade ak ñi nga xam ne ak ñoom xumaan ndax Sénégal am na yoon ndax Sénégal dëkk jàmm la man de gëmuma ko te gëmuma am na yoon Ndof Ndaye nag ñëpp yàlla ko weer caméra bi démb muy doxantu paaka à plein air ci émission télévision la démb gis nga ko mu ngi nii yàlla ko weer nag puis yow mën a foog sa bopp xam ne lii dafa ñaaw te c'est pas bu nag parce que lu ko neex def quand même couvrir est-ce que li yoon la. précisé lii yëpp daal garaaw gis nga répp wax dëgg yàlla Sénégal bu ñu demee ba ay Ndof Ndaye di am baat si réew mi Sénégal bu ñu dem ba ay Papa Boy Djiné ñi nga xam ne ñëpp âgé détenu leen dañ naan sàcc di agressé ñu jàpp leen di leen tëj prison ñooy dem ba ñoo gérer réew moo wax dëgg yàlla ku fa tiitu xawma si lan ngay tiit lii daal garaawul quoi wax dëgg yàlla lii moo lay woon ñi jiite réew mi rek